histoire Moussa histoire Firawna ak Moussa war na doy képp ku yor nguur yaakaar ne yaay bu leen ko dul Ousmane Sonko bu ngeen gisee ku ko ëpp Ousmane Sonko su ngeen voté Ousmane Sonko. juróomi at dong la mën a nekk bii mu def nekk juróom-ñaar bu njëkk bi ndax mënu koo wàññi ca la bokk ci ñaari mandat yi ñu wax ko mu leer amul ñett amul ñeent amul ñaar ak genn wàll amul may ma ñetti at ma terminé samay chantier wala loolu amul loolu moom amu fi amatul dem ba ca biir may ma at ma terminé jumaa ji ma doon def fii loolu amul ku def fukki at dem loolu daal la fi andi. li fi xew le 23 juin 2011 misaal la candidature pour un troisième mandat tax fukki doomu réew mi ak lu teg ñàkk fi seen bakkan signal la boo xam ni bu ñu si jógulee bu ëllëgee daañu am lu ñu metti suñu réew. ki ko fi defoon sénégalais yi war nañ ko ne loolu ñun duñ ci d'accord muy benn sénégalais yi war nañ ko ñun mandat dañuy bëgg ku fi yem def lu yem dem ba bàyyi keneen loolu moom ci conscience sénégalais la. kon nag ñu ñàkk mandat bi nga xam ni mandat njiitu réew la war a doon. loolu ku ne doo ko wootee dafa am leneen lu nekk sa xol wala boog leneen lu nekk sa bopp lu dul njëriñu Sénégal. te moom président bi muy ñëw ci nguur gi xamoon na ne ñaari mandat la war a am droit bi ñu tëggaatee mbind mi rek lañu tëggaat changé wuñu ko bi ñu ko tëggaatee mbind mi benn la dafa gën a dëgër sax nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs. parce que constitution 2001 bi dafa ne renouvellement benn yoon nga koy def 2001 dafa ne renouvellement benn yoon nga koy def mooy article 27 article 27 boobu moo ñëwaat ne kenn ndax dafa mënta am lu ëpp ñaari mandat xam nga kon amul changement nii ci ton bi nii ci contenu bi nii ci portée ni ñu bindee article bi même article la ci li muy wax mooy renouvellement bi benn la war a ne kii ne la kenn mënta weesu ñaar xam nga ki la ne benn lañ ko war a renouveler ak kenn mënta weesu ñaar mooy li ñu wax benn la donc amul lu bees. dimanche bu neexee yàlla wiiw ji dana gañe wiiw dana jëm sa kaw noo jëm si suuf kon nag nañu ne wii jërë ngeen jëf. li xale di wax xanaa wax dafay leer ba juree jàmm parce que xam nga boo yàgg a frotté politicien da nga leen di xam ñoom nag dañ lay jàppee ngaaka moo tax man duñ il ne peut pas mënuñu ma bëgg parce que xam nga boo yàggee ba pare fekk na ñoom lu ñuy nas xam nga ko bu. Est-ce que vous êtes à la lumière de ce qui s'est passé au Burkina Faso, de ce qu'on a appelé le printemps burkinabé, est-ce que vous êtes favorable à une limitation des mandats dans l'espace francophone, par exemple, 2 mandats, pas plus? Oui, au Sénégal, nous avons réglé cette question puisque notre constitution de 2001 a limité le nombre de mandats à 2. Il y a eu une variation, c'était sur la durée et moi-même j'ai été élu sur le registre du septennat. Et pour revenir à une norme 2 mandats de 5 ans, j'ai décidé d'appliquer une réduction sur mon propre mandat. La décision de réduire un mandat, ça n'existe nulle part. J'ai voulu donner un exemple, parce que les exemples, il faut les appliquer à soi-même, si on veut être crédible. J'ai voulu, parce qu'avant mon élection, mon prédécesseur a voulu un 3e mandat qui a entraîné le Sénégal vers une période de tension vive. Il y a eu des morts, il ne faut pas qu'on oublie ce qui s'est passé. Et c'est la raison pour laquelle j'ai dit qu'il faut prendre le contre-pied et montrer qu'il est possible de remercier les électeurs et d'indiquer qu'on pouvait renoncer à des années de pouvoir qui ont été légitimement et légalement acquises dans le temps. Comment expliquez-vous que beaucoup de vos pairs en Afrique de l'Ouest, mais aussi en Afrique centrale, dans l'espace francophone, aient du mal à quitter le pouvoir comme ça? Mais ça, je ne sais pas, je ne peux pas me prononcer outre mesure non plus sur cette question, puisque, comme j'ai eu à le dire, les situations peuvent être différentes. Un pays comme le Sénégal, qui a connu le multipartisme avant son indépendance, qui a connu des élections pluralistes avant son indépendance, qui a connu des élections déjà en 1860, qui a connu ses premières communes en 1887,
Évidemment, un tel pays, vous ne pouvez pas trouver des situations pareilles. Même si parfois on a failli d'ailleurs aussi frôler des gens qui voulaient transgresser cette limite temporelle, mais le peuple veillera et l'évolution de notre pays fait que cela n'est pas possible. Dans d'autres cas, je pense que la maturité démocratique n'est pas au même niveau. Et c'est pourquoi, parfois, il faut, tout en respectant les principes universels, essayer aussi de voir ce qui se passe dans chaque cas. On ne peut pas appliquer un principe uniforme partout en même temps. Et c'est peut-être ce qui explique que dans certains pays, des gens pensent qu'ils doivent rester plus que nécessaire parce que peut-être ils ont une mission particulière. Ce n'est pas mon cas et je pense qu'aujourd'hui, tous doivent tenir compte de la réalité du monde d'aujourd'hui. Monsieur...